الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax leen ziar di leen ndokkeel ci jaamu yàlla gu mag giñ jóge muy iidul adha al mubarak ak aj Makka gi nga xam te ni ci lañ jóge ñaan suñu boroom delloo si waat ujaaj yi demoon ci jàmm te nangul leen seenu jaamu yàlla ñi fi nekk it mu nangul leen seenu tabaski te jéggal ñépp te defal leen tawfiq di am mbégte lool ci ñëw ci penc mu mel nii nga xam ni mën naa ni dafa bokk ci penc sëriñ bi ndax foo xam te ni njabootu sëriñ Daaru Xasan ñoo fa nekk yaakaar naa lu am solo la ndax koo xam ne sëriñ Tuubaa ci boppam bu ko musaa gis muy dox danaan kii de comme yaakaar war ngaa góorgóorlu yaakaar naa kon ci gaaya la bokk kon daa mel ni thème bi ñu joxoon suñ Asan suñ Modou Ndiaye Xasan daa mel ni mbokk yi nga waxoon ñu wax ci dundu doomu aadama ak jógeem fi dundu doomu aadama nag suñ borom moom la soob mu indi doomu aadama ci kaw suuf waaye indiwu ko fi ngir ak neen indiwu ko fi it ngir ak fo wa ma xalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma laa'ibiin wa ma xalaqna as-samaawaati wal arda wa ma baynahuma laa'ibiin binduma asamaan ak suuf ak li nekk ci seen diggante ngir am fo ma xalaqnaahuma illa bil xaq ak dëgg rek ak maandu moo tax suñu borom bind leen nit nag dafay nekk ak i nawleem ci kaw suuf te nawleem boobu nawleem la boo xam te nii mën naa ni am na fiiraange gu dox digganteem ak moom ndax doomu aadama suñu borom daf koo bind ci cosaan ci ban booba mu bind ci góor muy Seydina Adam mu bind ci faaruk càmmoñu Seydina Adam jigéen muy Sayyidatuna Hawa mu yóbbu leen ci aljana ñu nekk fa ñoom ñépp ca biir aljana yooyu nag boroom xam-xam yi wuute nañ ndax mooy aljana ji ñu xam wala mooy yeneen aljana ala kulli xaal ay wax la ñu nekk ci aljana am fa xéewal yu baree bari waaye seen benn noon boo xamante nii daf leen a soxore woon ca azal bu yàgg noon booba fexe def leen ay pexe bañ génn aljana ci lu leen suñu borom tere woon ñu laal ko ci biir aljana ni leen nekk leen ci biir aljana def leen fi lu leen neex waaye nag wala taqraba hadihi shajara fa takuna min az-zalimin garab gii moom bu leen ko jege mukk ndax su leen ko jegee rek da ngeen di nekk ay tooñkat seytaan ne di seenum noon iñaane leen lool soxore leen ñëw ni leen fadallahuma bi xuróor mu war leen garab gi seen borom li mu tax mu tere leen ko mooy su ngeen ci lekkee du ngeen faatu mukk da ngeen fii sax ba faw ak fàtte ak matadik doomu aadama jàpp leen bañ laal garab ga bañ laalee garab ga suñ borom wuññi seen awra ni leen nag bis naka tey moom da ngeen di génn aljana ñëw ci kaw suuf noonu boobu nag noonu bu yàgg-yàgg la ndax keroog ba yàlla bindee aadama bam xamal ko lam ko war a xamal dafa wax malaaka yi ni leen sujootal leen jaam bii nga xam te ni mooy aadam alayhi salaam iblis du malaaka ci jinne la bokkoon ndax yàlla ne kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi moom ci sawara lañ ko bind waaye ak mën a jaamu yàlla am ak góorgóorloom moo taxoon suñu borom ne ko demal dëkk ak malaaka yi demal toog ci seen biir nekk ak ñoom lañ cay dégg mooy nit bu góorgóorloo dëgg ba ci topp yàlla mën naa dem ba yor darajay malaaka moo tax suñu Muntaxaa daan wax naan malaaka yi suñuy nawle lañ kon suñuy nawle lañ ci góorgóorlu ak bëgg lu baax ak bëgg a jaamu yàlla iblis suñ borom indi ko ci biir malaaka yi mu ne seen biir ngir daraj jum kawe nekkul woon sax ku simple ci ñoom waaye ci chef yi la bokkoon jaamu na yàlla jaamu goo xam kenn mësu koo jaamu yàlla ba malaaka yi dañ daan roy ci moom
waaye ngir soxar ak kiñaan rek ak rëy suñ boroom daan ni malaaka yi sujootal leen aadama ñépp sujoot ba mu des moom biñ gersoo xool ko ni ko lan moo tax sujootoo mu ni ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin maa ko gën ndax man ci sawara nga ma bind te moom ci ban bu doyee bii képp nga ko bind kon duma ko sujootal kon foofu mu boole fa rëy ak kiñaan moom iblis yàlla ni ko génnal ci biir malaaka yi nga nekkoon li tax mënatut a nekk ci biir malaaka yi nag mooy la nekk ci ab xolam ci rëy ak kiñaan moo tax rëy li tax yàlla bañ ko mooy bakkaar bi ñu ko njëkk a mooy ci kaw suuf rëy mooy bakkaar biñ njëkk a mooy yàlla ci kaw suuf ndax iblis dafa rëy ba tax toppul yàlla moo tax yàlla nee na alkibriya wa isaari rëy sama mbalaan la ku ko jéem a sàngoo ma muri sa awra ñëpp gis la moo tax yenn sa wax ni ñi rëy bu yomal xiyaamee suñ borom deen def ay sànqaleñ nit ñi di dox ci seen kaw kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy nit ki mën naa dem ba àgg fu sore sore ci digganteem ak yàlla waaye bakkaar yi génn ku yu ndaw yooyu nga xam ne yu ndaw la koy jàppee lu mel ni rëy ak bakkaar yi làmmeñ yi ak lu mel ni kiñaan mën na koo génn ci martaba ba mu nekkoon yóbbu ko ba mu suufee lool summa radadnaahu asfala saafiliin mooy ñu delloo ko ba mu suufee waat lool génn ci nature bi ko suñu borom bindee woon muy nature bu sell ak lu baax noonu boobu loolu la njëkk a jëflante ak Seydina Adam te nag xikma bi tax yàlla waxoon Seydina Adam ni malaaka yi sujootal leen Seydina Adam xikma boobu du benn bu dul xam-xam ndax wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin yàlla xamal aadama tur yépp nuñ koy woowe lii tege fii mu ni ko lii nuñ koy woowe bu ngi la ko laajee nel mat laa la lii waxal ni wantiloo la maam mbir yi amoon na waaye tur yi ñu koy woowee nag la yàlla xamal aadama mu laaj aadama fekk bi muy bëgg a indi aadama ci kaw suuf malaaka yi dañoo xaw a fiir ni yàlla atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak mbaa dangaa bëgg a indi ci kaw suuf ñoo xam dañ fiy yàq ak di tuur deret te ñun dañ fee nekk di la sabal guddi ak bëccëg suba ak ngoon malaaka yi am na ñoo xam seen liggéey bépp weesuwut di rukkoo ba keroog yomal xiyaam di taxaw am ñoo xam seen liggéey bépp weesuwut di sujjóot ba keroog muy neex yàlla am ñoo xam seen liggéey bépp mooy tasbiix di sabbal yàlla ba keroog muy neex suñu borom subhaanahu wa taala ñoom ñu jàpp ni jaamu yàlla gi ñuy jaamu yàlla bu fi yàlla indee ay nit ci kaw suuf danañ fi yàq tuur fi deret comme ni ko jinne yi doon defee avant ñoom ndax yàlla ay jinne la njëkk indi ci kaw suuf ñu tuur fi deret yàq fi yàlla jële leen fi indi fi aadama bi ñu waxee yàlla loolu yàlla ne xam naa lu ngeen xamut daal ni aadama nangam nu mu tudd aadama wax ko mu ni malaaka yi nu mu tudd xamuñ ko yàlla daan terale naa aadama xam-xam bi mu am ci yéen ñëpp ngeen sujjóotal ko loolu nag noonu boobu nag loolu moo ko metti mu ñaan yàlla ni ko def nga ma nii toroxal nga ma sama kanami nawle yi muy malaaka yi ak doomu aadama yi waaye damaa bëgg nag bi izzatika la ughwiyannahum ajmain damaa bëgg nag nga may ma pouvoiru ma man di leen yàqal li ñuy def ci lu baax lu ñu def ci lu baax rek ma mën a am pouvoir yàqal leen ko yàlla ni ko may naa la ko yàlla ni ko may naa la privilège boobu nga sax fi ba keroog yawmal qiyaam doo faatu te it may naa la wala aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin may naa la it nga mën leen a dikka ndijoor ak càmmooñ ak kanam ak ginnaaw dollil naa la ci beneen sax mooy innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum may naa la foo toll nga leen di mën a seen di leen gis te ñoom duñ la gis moo tax Seydina Ayub la mu waxoon ni massani seytaanu bi nasbin wa azab seytaane moo ma teg lii ma nekke moo tax kon privilège boobu la yàlla may seytaane ci kaw suuf mu nekk noonu doomu aadama dëkk ak moom fas yéene koo yàqal yàlla fas yéene aljana fees yàlla fas yéene aljana du fees seytaane fas yéene sawar a fees la am la anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmain doomu aadama su xamee loolu moom suñu borom bind ko teral ko jox ko xam-xam ni malaaka yi su jootal leen seen maam ji di aadama yàlla indi ko ci kaw suuf bind ko ci ay étapes yoo xam étapes yu wuute la mu wax ni
wa laqad xalaqna al insana min sulalatin summa jaalnaahu fi nutfa fi qaraari min summa jaalnaa nutfatan fi qaraarin makin yàlla bind doomu aadama ci ban bu doyee di pare def ko muy ab toq mën niyu bu doyee di toq mën niyu boobu mu soppi ko def ko lumbu deret alaqa lumbu deret boobu mu soppi ko def ko lumbum ndawal ndogum ndawal mudra lumbum ndawal boobu mu def ko mu am ay yax fa kasawna al izama lahma yax ya ma muur ko ci aw yaram ci ndawal moo tax yàlla bi mu waxee lu bari dafa wax ni fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin man rek maa tedd maa màgg man rek maa am barkeb mën a bind lu rafet nii laa bindee doomu aadama kon soo seetloo suñu borom bi muy bind doomu aadama moo na koo jël rek bind ko indi ko rek comme ni mu indee malaaka yi wala jinne yi waaye da ko jaarale ci loolu ngir wan ko ni ko yow kat li ma lay fonk fonk su ma doon sonn ci sa bind lay sonn ndax état yi ma la jaarale ndax bu fekkee toq bu man nii boo xam ay milliards yi toq la te benn képp moo ci mën a produire doomu aadama kon yàlla ku xarañ la ci amal doomu aadama moo tax doomu aadama bu xamee boppam rek xam yàlla xam digganteem ak ñi muy dundal day daal di réussir mission ci kaw suuf moo tax yàlla bi mu waxee ni wa yaalamu ma fil arham am na juróom yoo xam ne yàlla rek moo ko xam muy mafatihul xaybi wa indahu mafatihul xaybi la yaalamuha illa hu am na juróom yoo xam ne yàlla rek moo ko xam juróom yooyu bokk na ci wa yaalamu ma fil arham li nit ki ëmb ci biiram yàlla rek moo ko xam médecine nag mën naa xam ndax góor la wala jigéen la ak kañ la ndaw si di am doom waaye loolu xam-xam bu néew a néew a néew la te du nekk xay bu mukk loolu ci alamu shahada la bokk waaye du nekk xay bu ndax bu lu xas xam rek dootu nekkati xay bu suñ boroom bind doomu aadama ci meenu ndeyam nit ki médecin bi mën naa xam ni man ni mooy indi doom waaye mënut a xam ban la ciy doon ci milliards yi toq yooyu di milliards yi microbe yooyu di nekk ci biir xamut ban ma ciy produire doomu aadama yàlla rek moo ko xam suñ ko xamoon booba lañuy jël rey ko bu ñu bëggee def planning familial waaye xamuñ ko moo tax ñu utiliser yeneen méthode pour def planning familial kon bu yàlla ne man rek maa xam li ci meen yi moom rek moo ko xam médecin bi mënut a xam xale bi mu nekkee ci biiru ndeyam ashaqiyun am saidun mënu koo xam ndax xale bi day texe wala day texee diku mënu koo xam mënut a xam tamit wërsëgam nan lay doll yàlla rek moo ko xam moo tax mu ni buñ bindee xale bi ci biiru ndeyam ba mu am fi ñeent fukki fan yàlla day yónni am malaaka ni ko demal nga wal ca moom ruux ga bu walee roo gi ba pare ñu bind bi kat bi ajalihi bind kañ lay faatu ak nan lay faatoo ak fan lay faatoo wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut kenn xamut fooy faatoo ak nooy faatoo ak seen suuf ngay faatoo moo tax am na benn bis Seydina Daawud alayhi salaam toog ci ab jotaay malakul mawti ñëw fa di xool benn xale bi tiit daal ne Seydina Daawud Seydina Suleymaan kon dimbali ma boole maag ngelaw li nga xam ne da nga koy yónni yow xuduwuhaa shahrun wa rawaahuhaa shahrun li ñu war a daw ci weer day xëy daw ko kon boole maag ngelaw li mu yóbbu ma ba Inde ndax kii dama koo ragal yàlla boole Seydina Suleymaan boole ko ngelaw li mu yóbbu ko Inde après mu mbokki xale bi laaj Seydina Suleymaan ni ko kii xale bi ragal kan la mu ni ko malakul mawti la mu ni ko malakul mawti lu tax nga woon xool xale bi mu ni ko man kat damaa yéemu ndax kii lu muy nekkee fii laa xamut ndax man dañ maa yebal ci ngoon gi ma war koo faate Inde ba pare mu nekk fii kon wa maa tadri nafsun maadaa taksibu gadan wa maa tadri nafsun tamit bi ayyi ardin tamut kenn xamut te ngay faatu su ko defee nag nit ki bu nekkee ci biiru ndeyam ci la ñuy bind loolu lépp bind ci ñaata at lay am ndax day texe wala day texee di kañ lay faatu wërsëgam nu muy toll mbiram yépp dañ koy bind foofa mooy yamhu llahu ma yasha wa yusbit wa indahu ummul kitab lii ki dund ci àddina lépp foofu lañ koy bindee xëy na nit mën na ni kon ginnaaw foofu la ñuy bindee lépp ci man kon téemaa toog rek bañ a def dara déedéet ndax chaque guddi laylatul qadr wala nis Sha'ban yàlla day yeesalaat kayit yëpp malaaka yi indi dossier yëpp wan ñëw teg ko mu xool diw mi de ren la waroon a faatu waaye nañ yokkaat ab diggam ndax moom kat def na fi nangam ak nangam ak nangam diw mi kat li mu waroon a am ci wërsëg lépp malaaka mi li mu bindoon mooy nangam sam sangam
waaye nag def na fi lu baax ci nangam ak nangam kon nañ yokkaat alal ji mu war a amaat ci kaw suuf moo tax ñuy wax ne guddi yooyu mu mat a màggal mat a bàyyi xel. nit ki nag bu fekkee as gor la war naa xam ni yàlla mi ko téye ci biiru ndeyam aar ko fa musal ko fa ba mucc ci lépp yaayam di yëngatu guddi ak bëccëg léeg-léeg mu daanu léeg-léeg mu am ay jafe-jafe teewul suñu borom aar ko foofa wa ya'lamu ma fil arham wa ma taghidul arham wa ma tasdaad la fa nekk lépp mu xam ko moom yàlla ak lu cay dolliku cër bu dolliku ci moom sax suñu borom xam na ko kooku nag bu fekkee dem na ba ci kaw suuf mu juddu nekk ci àddina war naa xam ni xalaqakum min da'fin summa ja'ala min ba'di da'fin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba ci ak feebul leen yàlla bind ngeen nekk ay xale mënu leen dara ginnaaw ba mu jox leen kattan ginnaaw kattan nga mu jox leen ak feebul ak bijaaw ngeen nekk ay mag bu boobaa nag minkum man yuraddu ila arzalil umri li kay laa ya'lama ba'da ilmin shay'a am ñoo xam ne dañuy dem ba seen xel doo fi nekk ñu naax kon doomu aadama bu nekkee kaw suuf kon dafa war a xam ne am na mission bu tax suñu borom indi ko fi wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun muy jaamu yàlla tam bàyyi xel bu baax a baax ni ab julit ci àddina daa war a mel ni aabiru sabil kuy jéggi aw yoon rek kuy jéggi aw yoon la ngay def mooy da ngay yàkkamtee jàll balaa oto ñëw ci dal sa kaw kon boo nekkee ci àddina da ngaa war a yàkkamti jëm ca yàlla fa firru ila allah inni lakum minhu nazirun daw leen wutali yàlla daw wutali yàlla mooy lan dem fépp fu la yàllay tere nga moytu ko lépp lu mu lay digal nga fexe caa jiitu loolu mooy daw wutali yàlla ndax yàlla kat pexe amut ci moom pexe amut ci moom ndax laa manja wala malja illa ilay kenn amut musluwaay kenn amut wéeruwaay loolu dafa jëm ci yàlla kon jëm ci yàlla teel koo def lu am solo la waaye Seydina Xasanul Basri dafa tënk lépp ndax daa am benn bis benn waay ñëw ci moom xaw a sàggan mu xool xoom yàgg mu ne ko yaa haza kama umruk yow mii ñaata at nga am waaye wax ko adiya xaw a bari mu ni ko ndax yaa ngi bàyyi xel faatu waaye ji ni ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yow kat dama yàlla musal ci yow man faatu moom waxumay waxam mu ni ko ndax xam nga inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lu muy firi bil munasaba ñu bari suñ la tàggee nga wax ko ñu bari dañ naan sax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun xaaloo gi bëggu ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun rek ngay wax ndax xaaloo gi moom da nettali rek moo tax mu ni ko ndax xam nga lu muy firi mu ko déedéet xaw ma ko de mu ko inna lillahi mooy yàlla ci moom lañ jógee moo ñu moom wa inna ilayhi rajiun ci moom la ñuy dellu tamit mu ni ko nag ida arafta annaka rajiun ila allahi wa annahu saailuka fasta'id wa a'id li su'ali jawaban soo xamee ni ci yàlla nga jógee ci moom ngay delluwaat xamal ni booy dellu ca moom dana la laaj kon nag prépareel la yàlla di laaj ba nga xam loo cay tontu kon ñun ñëpp kon war na ci ñun suñ xëyee suba ba ngoon bis bu set ñuy préparé ëllëg bu ñuy laaj yàlla di laaj lan lañ koy tontu ndax yonente bi alayhi salaam nee na kenn ku nekk yàlla dana toog ak yow tarjumaan sax du am seen diggante ndax yàlla lang boo mën a wax rek dégg na ko la laaj mbir yépp lu sew ak lu dijji lépp dana ko laaj këltinante ak yow ci yonente bi nee na man xoosiba uzziba képp ku yàlla këltinante ak yow mën laa duma nee nañ sax léeg-léeg nga gis mu sëgg ngurum ngunu ne ko jaamam wan ko dara ni ko sëggal ma wax la mu sëgg mu ni ko yaa def lii mu ko maa ko def kay lii nag mu ko maa ko def kay lii nag mu ko maa ko def kay mu ko ba nga koy def xanaa nga xamul woon ni am naa mu ko axa kay waaye ñàkk jom rek mu ko maa la suturaaloon ci àddina baal naa la ko fii te suturaal naa la kenn du ko xamaat loolu ci yërmaande suñu borom la man Seydina Omar bi ñu ko laajee ban aaya nga ëpp yaakaar ci alxuraan dafa wax ne xaafiri zanbi qaabili tawbi laa ëpp yaakaar ndax xaafiri zanbi mooy day jéggale bàkkaar avant ñu koy jéggulu xaafiri zanbi nag moom day jéggale bàkkaar bu ñu ko jéggaloo waaw xaafiri zanbi qaabili tawbi day jéggale bàkkaar bu ñu ko jéggalee kon yàlla day bëgg di jéggale sax avant ñu koy jéggulu moom yàlla nit ki nag bu xasee xam loolu rek mu mucc dana yomb muy ko nag nu may mucce kon muy ko préparé li la suñu borom di laaj nga mën caa tontu moo tax yàlla wax ne waqifuhum innahum mas'uluun taxaw loo leen ndax ñoom kat fokk ñu laaj leen fokk man yàlla ma laajal leen sama bopp du ma yónni malaaka du ma yónni mursal man maay laajal sama bopp ñii ba xam lu ñu may tontu mu ni ko soo xamee ni yàlla dana laaj kon préparé tontu bi mu ni ko waaye léegi nan laay def ba mucc mu ni ko ni ngay mucce daal mooy rafetalal ci li nga defee ci sa dund yàlla baal la li weesu woon ak lay ñëw
waaye boo ci rafetalul nag yàlla jàppe la li wees woon ak liy ñëw mu ko jërëjëf yàlla na yàlla fay la kon mucc lu jaam bi war a di sàkku jamono bu nekk la ndax moom rek mooy problème ku xam ne mucc nga rek jeex na Seydina Ousmane nee na su ma déggoon ñu naan yéen ñëpp mucc ba mu des kenn dama jàpp ni man la Seydina Omar ni su ma gisoon ñu ne yéen nit suñu ma tegoon teg aljana ak sawara xamaguma ban laa ciy dem damay ñaan yàlla nekk ab doom benn yoon moo tax bu yàlla di wax naan bëy yi ak xar yi mbëkkante woon bu ñu fayonte ba pare yàlla leen nekk leen suuf ngay dégg yëfar yoxul gaabir yàlla leen kuntu turaaban ak a neexoon ma nekk suuf comme ñoom waaye xëy xaata lima tuuadoon day fekk mu weesu kon nit ki dundam gépp li mu war a jàpp rek mooy am na fu mu jëm te am na fu muy jaar fu metti foo xam te nii bu fa jaarul du àgg fa gën a metti fa gën a rëy moo tax Seydina Ali wala Seydina Omar mos naa romb Seydina Ousmane nuyu ko Seydina Ousmane fayu ko mu nuyu ko mu jàll dem boole ko Aboubacar ni ko man de damaa romb Ousmane nuyu ko fayu ma te xawma lu ko waral mu ko Ousmane fayu la mu ko fayu ma de mu ko kon de am na lu xew kon nañ ànd nañ jógoñ dem Seydina Aboubacar Seydina Omar ànd dem ci Ousmane Aboubacar ne ko waaw Ousmane ndax Omar romb la nuyu la fayoo ko mu ko man mii mu ko yow kay nee laa romb nuyu la fayoo Omar ne ko waaw maa romb nuyu la fayoo ma mu ne ko kon day ban waxtu la woon mu wax ko mu ne ko waaw wax nga dëgg de booba daa fekk ma xalaat ci àddina tiit lool te yonente bi jóge na fi te musuma koo laaj nan la nit def ba mucc musuma koo laaj nan la nit di def ba mucc loolu laa xaar moo tax ma tiit ba nuyu ma la ba fayu ma la Aboubacar ni ko man laaj naa ko Omar ni ko yaa ma gën de Ousmane ni ko yow it yaa ma gën mu ko lu mu la tontu mu ko ma ko laajee ni ko nan la ñuy def ba mucc dani ma li tax may jiital ni ñuy def ba mucc mooy fi ñu jëm ci waxtaan wi dana xaw a métti tuuti ndax mbirum dee moom xam nga neexut mu ni ko man Aboubacar laaj naa ko nan la ñuy def ba mucc Ousmane dug toog dug taxawal ni ko lu mu la wax mu ko dani ma lii ma gaar sama baay bu ndaw ba mu bañ muy Abu Jahlin lii ma ko gaar mu bañ muy tawxiid képp ku ma ko gaar nga nangu bu ëllëgee da nga mucc muy laa ilaha illa allah muhammadur rasulullah muy lii ku ma ko gaar ku ma ko wax nga d'accord ko nangu ko bu ëllëgee da nga mucc kon kuy laaj ni ñuy muccee rek mooy tawxiid ndax képp ku am tawxiid gëm yàlla boo duggoon sa war a it doo ko sax moo tax yonente bi alayhi salaam ci xadisul bitaaxa nee na buñ demee ba nit ñëpp dugg sawara ba pare yàlla day woo malaaka yi leen dem leen sawara ku ngeen fekk ci moom lu toll ni ab fepp suuf ci laa ilaha illallah génneel ma ko indil leen ma ko ñu dem fekk fa ñoo xam mosuñoo julli mosuñoo woor mosuñoo jaamu yàlla waaye laa ilaha illallah rek la ñu am ñu jël leen indi leen biir aljana raxas leen ci ndox moomu ñuy wax maaul xayaat daal di leen indi biir aljana ñu dundaat nekk aljana kon tawxiid amantu billahi summa staqim waxal ni gëm naa yàlla ba pare tegu ci aw yoon nit ki bu amee tawxiid boolewul yàlla ak kenn boolewu ko ak lenn am tawxiid ju wér lum dugg ci àddina dana ci génn bu takkee gàllaaj dana ci génn bu tëkkut gàllaaj dana ci bu tëkkut gàllaaj dana ci génn bu sanguwut dana ci génn bu suuruwut dana ci génn bu tëkkutut dana ci génn kon liy musal nit fii ci àddina musal ko ci alaxira mooy tawxiid moo ci jiitu muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo tax boo seetloo ci baat tawxiid yooyu yonente bi joxe na ci ay ñaan yu bari yoo xam ne daan lii ku def lii am lii ku def lii am lii laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ba mu jeex rek nee na képp ku wax fukki yoon yaa ngi mel ni ku góoreel fukki jaam yoo xam te ne ci xeetu Seydina Ibrahima lañ bokk te nee na yaa ngi am ay yiw yoo xam ne ku indiwul lu toll li nga indi bu yowmal xiyaama yaa koy ëppale kon tawxiid ku ko xas am rek mën ngaa mucc moo tax suñu sëriñ bu baax ba suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadul Khadim tawxiid képp la tëwee tubaab yi moo tax la mu wax ci taslis ci la trinité muy maanaam ñi nga xam ne dañoo jàpp ñetti yàlla moo xam lam leen wax dégg ngeen ko dem na bay wax géej gi naan ko géej gi de yow mii sax waxuma la ñoom waaye yow sax bul bokkaale yow sax bul wax la trinité yow gëmal ni benn yàlla moo xam kon waar na ba gisul ku mu waar ndox mi rek la gis naan ko yow géej gi xuma kan waaye yow bul bokkaale yàlla bul wax trinité mukk bul wax mukk ni ñetti yàlla am laqad kafara alladina qaalu inna allaha saalisu salaasa ñi wax ni yàlla ñett lañ mooy jibril ak seydina isa ak yàlla ci boppam ñett lañ ñooñu mu ni ay yéefar lañ génn nañ ci lislaam kon jaam bi bu amee tawxiid
topp yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mucc. moo tax benn waaye ñëwoon na ci yonente bi ni ko yonente bi sharia dafa bëri lu ma teg sharia dafa bëri lu ma teg te dafa métti wax ma loo xam te nii su ma ko defee mucc yonente bi limal ko ponk lislaam ba pare ni ko nag ak julli juróom mu ko julli juróom mu mat mu ko am ko waaye du ma ci dolli dara de muy dem di ñibbi naan waaye du ma ci dolli dara waaye du ma ci dolli dara yonente bi daal ni aflaha in sadaqa kii bu fekkee li mu wax dëgg la ci moom texee na bis naka tey kon mucc yomb na am tawxiid gëm yàlla topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare foo toll di jéggalu yàlla di istixfaar amul lu ko ëpp doole ci jaam bi ngir mu mucc fii ak mucc ëllëg fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara jéggalu leen yàlla day jéggale yursili samaa alaykum midraara bu ngeen ko jéggaloo am wërsëg bu dee alal rek bu ngeen jéggaloo yàlla am ko moo tax booy ñaan bu fekkee xat na comme ngay ñaan ci diggante xutba imaam yi wala waxtu boo xam te ni dafa xat nga ciy ñaan te am soxla yu baree baree bari waxal astaghfirullah rek la nga bëgg lépp da nga ko am ndax yursili sama aleykum midraaran mooy alal wa yumditkum bi amwaalin wa baniina jox la wërsëg jox la ak njaboot boo mutul njaboot wërsëg yépp mën ngaa astaghfirullah way ñaan lakum jannaatin defal leen ay jardin ci kaw suuf way ñaan lakum anhaaran joxal leen defal leen ay dex ci kaw suuf moo tax nee na maa ngi defal loolu lépp su ngeen may jégguloo maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara kon man mi leen defal loolu tax joxu leen ma ab cër jox ma ab cër nag ñàkk maa jox ab cër weesuwut nga wéet xotti samay war ma man yàlla mais looy laa mën a muñ ba mu des nga wéet xotti samay war ma kon jaam bi kon bu nekkee ci kaw suuf loolu mooy mission bi mu fi war a nekkee mooy fexe ba digganteem ak yàlla mu gérer ko mu assuré ni man kat la imam Bukhari yi waxoon nee na bis ba ma diggee ñu naan jëw yàlla ni jëw dafa araam ca laa gëj jëw nit kon bakkaari làmmeñ yi ak bakkaari bët yi ak bakkaari nopp yi bu ci nit ki muccee ginnaaw tawxiid rek na xam ne mucc na moo tax ñuy wax ne booy jàpp nit yàlla da koo bind ci ndox ak suuf wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy moo tax booy jàpp boo amul ndox ñu la tiimal ci suuf si ndax ci lañ la bindoon kon nit daa am fu ñu ko bind mu jógee fa am lu tax ñu bind ko am fu mu jëm minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra ci suuf si laa leen bind fi laa leen di génnee te bu ëllëgee tamit ci laa leen di dekkale ngeen dekki nit ki nag bu fekkee dafa dund ci kaw suuf ba mission mat te kenn xamul mission bi kañ lay mat la am solo rek mooy nit ku nekk su la neexee maanaam jëf ji ngay faatuwaale su la neexee nga xam ko loolu moom lu ñu assuré la nit ku nekk su la neexee nga ni may faatu day fekk may jaamu yàlla la day fekk may mooy yàlla borom xam ne définir nañ ko nee nañ képp koo xam te nii la nga tàmm ma def toujours booy faatu ci loolu la yàlla di fekk nga koy def ci loolu la yàlla di fekk nga koy def moo tax am na ñoo xam te nii suñ borom daf leen rus dañuy jaamu yàlla ba suñ borom rusu leen bu yónnee malaaka mu leen di jëli danaan leen bu ngeen ko fekkee ci melo woo xam ne gërëm ma ko na ngeen ko bàyyi ba beneen yoon yokkaat ab diggam doo ko jëliwaat malaaka mi dana jóg ñëw ba assi gis ko muy def loo xam te nii maanaam moom du coobareem bëgg ko woon a def sax ndax moom tàmm na jaamu yàlla malaaka mi dem ni suñu borom dama ko fekk muy def nangal mu ko kon muñal ko kon bu demaatee fekk ko muy julli mbaa muy defar ab diggante mbaa muy wax ci ak mbokk wala yu mel muy kon mën nga koo dem jëli tey ndax man maa leen ko gën a yàkkamte ngir bëgg koo jox li nga xam te moom la war a am moo tax mujj gu rafet tamit lu jërëñaan la kon nit ki bu demee ba maanaam jàpp ni mi ngi fi bàyyi koo maanaam bu xamee ni bàyyi koo gu fi sax toujours rek mën nay fexe di ñaan yàlla mujj gu rafet xosnul xaatima waaye nag su dee ba jigéen nag ay atam nag nga xam te ni liñ gën a miin mooy mag di faatu waaye teewu nag ndaw ñi nañ préparé ñoom it tey ñaan yàlla mu guddal fan yi waaye bu demee ba ñaaw njort ci boppam ndax fi ne nit buy bëgg a faatu coolee fi nekk waaye da ko dul mën a wax waaye mën na koo xam ngay gis nit faatu ñaan moom la démb rek doon na wax fii nangam fekk yàlla moo ko doon ilham di ko wax ni ko yow kat sëddig léegi mu jot moo tax Seydina Ousmane moo tax yonent bi alayhi salaam fan yooyu mu fi bëgg a bàyyi ko doon wax naan abdun xayyarahu llahu bayna ma inda allahi wa ma inda wa dunya faxtaara ma inda allah ab jaama nga ni boo xam yàlla dina ko tànnal toog ci àddina mbaa nga ñëw ci man nee na muy xool ci kaw naan bari rafiqal ahla li ma tànn mooy dellu ci yàlla rek la tànn kon nit ki na yàkkamti jëm ci yàlla ndax xam na ni yàlla moo ko gën a yërëm ndeyam ji ko jur kon lan ngay ragal a jëm ci yàlla kon moo tax benn waaye nii mi ngi feebar benn xale
yonente bi alayhi salaam fekk moo nekkoon njaati gi xale bi mu dem seeti xale bi ci ab yahudi la mu dem fekk ko mu toog ak baayam yonente bi ni ko dooma dimbali ngir yàlla nga wax laa ilaha illallah rek tuub ko defee bu ëllëgee man laa ram xale bi gertu xool baayam ni ko ati abal qasim defal li la abu qasim wax muhammad alayhi salaam xale bi daane ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah yonente bi ronko ñi tuuru mu génn di dem naan alhamdulillahi allazi anjaahu min najjaahu min annaari min ajli maa ngi sant yàlla mi nga xam ne musal na ko ci sawara ngir man musal na ko ci sawara ngir man moo tax mujj gu rafet lu mat a ñaan la maam sàggan maam nit ki saa yu ñaan alal mbaa muy ñaan mucc mbaa muy ñaan teraanga na ci boole yàlla nañu may mujj gu rafet ñun na dañuy jàpp mujj gu rafet mooy maanaam comme li xewoon mujj gu ñaaw gu rafet mooy rek deewin wu rafet moom yàlla rek ko xam nit ki mën naa dee ci ak mabbu yonente bi ay sax ne ku dee ci ak mabbu aljana nga jëm direct shahid nga mën naa dee ci ak lakk wala ndox ñun dañuy jàpp ni mujj ga dafa métti déedéet méttiwut suñ borom moo bëgg a gën a rëyal ay tuyaabaam moo tax mu defal ko loolu ndax métti woowu maam 50% yi rek bu ñëwee nit ki day faatu fa saas bu faatoo bu xasee faatu dootu jóge ci dara loo xam te ne aw naqar la mën naa def lu neexut suñ borom rus ko tax mu teg ko loolu ngir bu fi jógee mu mën koo xéewal bu ëllëgee yooyu yëpp day am kon nag su nit ki feebaree mbaa mu dem ba sentir ne mi ngi fi bëgg a faatu bokk na li ñu gën a bëgg ci moom mooy muy ñaan yàlla mujj gu rafet nit ki noonu mu dénkaane yonente bi saam nee na képp ku gëm yàlla ak yonenteem bu mu tëdd guddi mukk te deful ndénkaan mooy diw yoreel naa ko nangam ci xaalis diw yoreel na ma nangam ci xaalis su ma fi bàyyi koo ëllëg sama nangam bii nañ ma ko joxal diw nañ ma defal miraas na ma diw jullee na ma diw ñaanal nañ ma denc barab sàngam yooyu yëpp sopp nañ ko ci ab julit mu koy def bis bu set mu koy ngeenaayoo booba whatsapp daa amagul woon moo tax sa wax ngeenaay waaye léegi kenn ku nekk mën ngaa wéet sa whatsapp enregistré ay audio wax ni bu ma faatoo nañ ma def nangam wax ci nga bëgg a wax yëpp leeral ci li nga bëgg a leeral lépp ngir noppal ñi ngi fi bàyyi ko ëllëgee loolu lu am solo la sunna la soo xam te ne yonente ku gëm yàlla ak bu yonenteem bu mu tëdd mukk te defu ko kon na jullit bi préparé daal ni bis naka tey incha allah dinaa bind sama ndénkaan denc nit ñi nag maanaam noo ngeen baal ma ji waxee dañoo xaw a bëri tappale xam nañ ni dee ngi ñëw waaye nanguñ ko bàyyi seen xel nanguñ ko def seen xel yi qul inna al mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum waaw faatu ngeen daw day tasee ak yéen moom da ngeen daw moom mu leen di kar topp seen ginnaaw waaye da leen di kar moom faatu te faatu moom la yàlla njëkk a bind xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala yàlla moo bind faatu ak dee ngir mu nattu leen kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf ahsanu amalan al imaamu Fudayl nee na maanaam waxut ku gën a bari ay jëf waaye ku gën a rafet ay jëf la bari la wax kon jëf yi mën naa bari lool te fekk suñu borom gërëmu ko moo tax Sëñ Tuubaa wax ni wa rubbama ibadatun kathira qad afsadaha lahdatun xaqira bana jaamu yàlla yu baree bari waaye genn ko rek yàq na ko genn ko rek mën naa yàq jaamu yàlla yooyu kon jaam bi kon na xër ci nëbbu ay jëfam yu rafet lu mu ci mën a nëbbu na ko nëbbu nit ñi lu mu bëgg ñu roy ko ci moom rek mën na koo nëbbu waaye li mu bëgg ñu roy ko ci moom nag moom mën na koo feeñal ngir ñu roy ko ci moom tam tiit ci suñu borom fu mu toll fa firru ilallah gaynde sax boo ko ragalee da ngay daw sori ko waaye yàlla moom boo ko ragalee da ngay daw wutali ko ndax xam nga ni amul benn lor yërmaane rek ne ci moom subhanahu wa taala bu defee ay ndénkaanam ba pare it foofu la mën a yem moom ci boppam waaye nag am na ci loo xam nit ñi bu commencé néew doole rek ñoo ko mën a defal mooy toog ak moom mbokk yi nga xam wala ànd jàmm yi it sopp nañ ci ñoom ñu dem seeti ko maam di waxtaan ak moom sopp nañu boo seetee koo xam dafa nekk ci waajtaay bëgguñ nga yàgg fa bëgg nga toog fa rek continuer waxtaan dañuy bañ bu yàggee ndax jotaay bu yàggee rek waxtaan àddina dugg dañuy bëgg rek nga gis bu gàtt waxtaan ak moom namandi ko moom daal di dem te boo koy ñaan ne ko tahuur incha allah bu la leeree ne kii du wér ne ko tahuur incha allah maam yàlla dana laabal lépp dana baax mooy daal lépp dana baax ci wolof mooy maanaam bu fekkee wér nga suñu borom baax na bu fekkee wéroo it suñu borom lii dalay laabal ci ay bakkaar rek dalal xelam xamal ko ni ko bañ koo tiitloo naan ko diw de lii moo ko daloon waaye daa faatu après déedéet diw de lii daloon na ko waaye ndeysaan da cee jaaree mucc waaye téewul rek jéggul yàlla te xam ne yàlla kii ñu baax ñi tamit bëggoon nañ am na benn waay bu baax bu seeti woon kuy faatu kuy waajtaay sonn lool waaj ni ko ñaanal ma kii nekk ci waajtaay ni ko ñaanal ma ni ko déedéet yow yaa war a ñaan ndax yow sa ñaan moo ëpp yaakaar ndax yàlla ne amma yujibul muttarra ida daahu yow fi ne muttar nga booy ñaan yàlla di nangu te yàlla ne ana kan mooy
man dafa ndam moom yàlla daane am man yujibul mutarra idaa da'aahu ana kan mooy nangu ñaanu ki loro su ko ñaanee man yàlla rek may def loolu kon ki feebar di ko ñaan loolu baax a baax la boo demee ci moom na nga ko ñaanal waaye na nga sàkku ci moom ñaan ndax moom su ñaanee yàlla nangu ko moo tax ndax yàlla moo wax ni moo ko garanté ni man may nangu ñaanam moom suma ñaanee foofu it ki toog ak moom nekk ak moom nga xam te ni moo koy hospitalisé ci kër gi wala ci hôpital bi bëgg nañ bu nekkee moom toujours bu demee ba xam ne kii mi ngi waaj mu fexe ba maanaam defar aw yaramam bu ay tànkam bankoo mu tàllal ko bu ay loxam bankoo mu tàllal ko jamono yooyu it bëgg nañ ci moom mu koy def li ñuy wax talqiin mooy doo ko wax laa ilaha illallah doo ko wax da nga ko rek laa ilaha illallah da nga koy wax ndànk rek ci wetam ndax boo baree wala nga xumbal ko mën na koo jaawale wax la neen te foofu moom ma ngay wax loo xam ne yow déggoo ko waaye malaaka yi ñu ngi ko wër ndax nit ki buy faatu malaaka yi dañuy ànd ak Seydina malakul mawti moom dong du ñëw day ànd ak ab délégation ñu taxaw ñëw bu dee ku baax la wala mu nekk ku man foofu nag moom mi ngi gis malaaka yi moo tax nga koy gis léeg-léeg muy muuñ mbaa mu amul naqaru xol mel ni kuy xaw a gañ yi ndax moom mi ngi gis malaaka yi moo tax yow gisoo leen ndax foofu bëgg nañ ngay wax laa ilaha illallah laa ilaha illa am na benn wax bu ñuy wax Abu Hatim Ar-Razi boroom xam-xam bu mag la woon bi mu demee bay sukkuraat ay dongam dañoo toog daal ni waa nu ñuy def ba mu wax laa ilaha illallah ñu ni nañ wax xadis bi nettali loolu nañ ko wax ñu ni diw nettali na la diw nettali li ñu jële ci benn waay mu wax ni yonent bi alayhi salaam nee na muy déedéet da ngeen a juum du noonu de diw moo nettali jële ko ci bandaar moo wax ni yonent bi alayhi salaam nee na ku man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa daal di faatu yonent bi nee na ku mujjee wax laa ilaha illa rek foofu la faatoo àggalewul xadis bi sax kon bokk na ci mandargam texe dëgg-dëgg nit ki buy faatu moom mujjee wax laa ilaha illallah moom yonent bi sam nee na fa directement aljana la jëm moom mooy ki nga xam te ne dafa saxal tamit di jàng ayatul kursi yu ginnaaw julli gu nekk yonent bi sam nee na faatu rek moo dox digganteem ak aljanna ko defee foofu nag yonent bi sam ndeysaan bi Seydina Ibrahim di faatoo da koy jël téye ko ni ko Ibrahim boo àggee bu la malaaka yi laajee kan mooy sa yonent neen man sa baay may sa baay bu ñu la laajee bu ñu la laajee kan mooy sa yonent nee man sama baay mooy Muhammad di wax leen loolu rek yow foofu nag xam naa dina xaw a jege ak li suñu mbokk séeréer yi def di xaw a di saggu faatu ba pare waaye loolu dañuy wax ne xusuusi yàlla maam ci ñu jagleel yonente bi alayhi salaam moo tax mu talxiin Seydina Ibrahim bi mu faatoo ba pare waaye talxiin moom li gën a wér mooy en nit ki di faatu lañ koy sopp mu koy def ngay wax ci suuf ndànk naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah am na benn ndaw kundaa boo xam te ni dañ ko doon def mu wér ca feebar ba dem wëri ko doon wax ni ko yow xanaa jàppoon damay faatu ngay wax laa ilaha illallah maa ngi la doon dégg waaye damaa xamoon rek moo tax waaye maa ngi la doon dégg faatoogu moo nag kon talxiin googu sopp nañ ko kon bu dee ba mu gis ni nag soppiku na commencé naa soppiku na fexe ba bu fekkee ay jigéen nañ fa wala yu mel noonu mu fexe ba jógee fa soppiku bu ne bu yeexee dëgg-dëgg nga xam dafa yeex mel lu xaw a waajtaayu metti na jàng sóoratu yaasin wax nañ ni boo koy jàng bala koo àggale mën naa fekk mu àggal ruux gi dem dindi ruux nag mbokk yi xam ngeen ni comme ni ko suñu saam di waxee amul lu ko gën a métti ci kaw suuf ndax daa mel ni taxasu gu weñ gu nekkoon ci biiru yaram ñu xëccandoo ko mu génn kooku mooy yéefar bi bu ruux gi di génn ci moom axriju anfusakum al yawma tujzawna azabal huuni génne leen seen bopp ruux gi génneel sa bopp tey jii teeñ lay fay mbugalum doyeer yi mbugal mu doyeer yi mu ñàkk fay la lañuy konne dafa def faaw waaye yonente bi alayhi salaam nee na al abdul mu'min ci xadisul bara ibn azib jaam bi nga xam te ni moom ab julit biir la bu fi bàyyi ko malaaka mi day ñëw ànd ak ay malaaka ñu jël menn mbàjj mu rafet moo xam te ni ci aljana lañ koy jëlee indi ko buñ ko indee teg ko malakul mawti ñëw ñu xalal ko mu agsi bu agsee jël mbàjj moomu di rocc ruugi ndànk nga xam ne du ko yëg sax day mel ni mbuus goo defoon ndox bënn ci bën bu ndaw muy toq ndànk noonu la ruux gi di génne moo tax ku la gën a baax moo la gën a yàgg sukuraat ndax ruux gi ni muy génne day yem moo tax yonent bi salaam loolu loon wax ñaqtoo xib naan laa ilaha illa allah inna lil mawti la sakaraat maa ngi tudd seetlu yàlla nekk te nii la faatu méttee di xëcc ruugi ndànk di ko xëcc ba mu génn bu ñëwee ba ci wóom yi wax ne ni foofu la koy gën a yëgee nag ndax foofu moom ruugi mi ngi wàcc bu baax a baax mu ñëw ba ci tànk yi ci baaraamu sànq lañ bi day génne bu génnee mu def ko ci ak laytaay ci mbàjj mu rafet moomu ak gëtt gum jëlee àjjana laxas ko ci ànd ak moom di naaw wutali asamaan nee na asamaan suñu romb ñu ni waa ruux gi ruuxu kan la
ñu ne ruux gee ruuxu diw mu baax ma la daan tudd yàlla di jaamu yàlla malaaka yi daan yàlla ko yàlla yërëm malaaka yëpp daal di koy ñaanal su àggee ñu jox ruux gi suñu borom jël ko téye ko daan ni kii de maa ko bindoon ca azal seedeeloo woon wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu balaa bokkoon na ci ñi waxoon loolu waaye nag minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra delloo leen ma ko ci suuf si bi mu jëlee roogi foofu mooy fi nit ñi toogee ñiy jooy di jooy néew bi tëdd xamul boo xam dara foofu aw yaramu gis rek la fa aw yaram rek la fa doonul dara duñ ko jullee nag ba def yi def yëpp ba suul ko ba yóbbu ci armée ba suul ko malaaka yi wàcce waat roox gi indiwaat ko ci biir bi ci yaram bi bu ko indee ba teg ko ci la jóge daal ni man de nekk de faatu naa kon bëgg a jóg du mën a jóg su ko defee mu jékki-jékki dégg kàddu ñuy xotti suuf di ñëw muy munkar ak nakiir ñuy xotti suuf bi ñëw ni ko suñu tubaab nettalee dañ koy toogal ba mu toog ñu laaj ko ni ko man rabbuk kan mooy sa boroom laaj ko ni ko lan mooy sa téere indi image yu yonente bi mu koy xool di ko gis di ko kii loo xam ci moom mu ni man day sama boroom mooy yàlla sama téere mooy alxuraan kii nag xàmmee naa ko ndax mooy Muhammad mi ñu daan yónni mi ñu yónni woon ci ñun te ma gëmoon ko ko defee mu jeg dégg kàddu gu yuuxu ca asamaan daal ni an sadaqa abdi sama jaam bi wax na dëgg ñu leen tontu lu wér a wér a wér la malaaka yi wanal ko ginnaaw dem seen yoon yeneen malaaka ñëw yàlla leen laytaay leen ko foofu laytaay gu yaatoo yaatu na nekk ci biir bàmmeel ba ñu ko fay xéewalee ba keroog yowmal xiyaam di taxaw foofu nag am na mbokk yu xew yoo xam te ne dañuy weddi mbugalu bàmmeel nee nañ bàmmeel amut nee nañ ku faatu bu ñu la suuree yowmal xiyaam ngay dekkeewaat dara xewut ci bàmmeel loolu bu fekkoon am na suñ tubaa du jo muslu fii bari saxin ma qabrin kun laha wazaran suñ tubaa du wax ju yàqu ginnaaw mi ngi muslu ci bàmmeel rek ñun murid moom dañuy daal di gëm kon bàmmeel kon nit dafay dund kon foofu lañ ci mën a yem su ko defee nee na ñu yaatal ko yaatal bu toll ni gisu bëtam ci biir bàmmeel bi nit ñi jooy maan yaa layta qawmi yaalamuuna bima xafara li rabbi wa jaxalani min al mukramin lu ngeen di jooy ay su ngeen xamoon li ma yàlla defal du ngeen jooy mukk tey ko defee ñim ñëw fekk si leen fa ñaan ko waa ana diw nu mu def ñaata doom la am luy ak njabootam sama doom diw moo fa bàyyi woon sama faatu woon bàyyi ko fa moom anamu fu mu toll ñaata doom la amaat ci diggante bi lu mu am ci lu mu nekk mbaa ma ngay jaamu yàlla moo tax suñu Suhaybu radiyallahu anhu mos naa wax kenn ci ak njabootam ni ko na ngeen góorgóorlu ndax suñ nekkee bari sax ku sa njaboot def lu baax da ngay ñëw di puukarewu sa kanam yi moroom waaye bu ñu defee lu bon da ngay am kersa lool ci seen i kanam ñu ñaan la yow de sa doom de moo def lii wala sa sët ba moo def lii kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax su ko defee kooku mooy bu baax ki nga xam te nii moom la ñuy defal loolu bu gersoo tourné gis waa ju rafet a rafet toog ci wetam yor xet gu neex a neex a neex neex mu ko waaye yow yaay kan rafet nga di sa xet gi neex na di mu ko man maay jëf yu baax yi nga doon def maa fi nekk la wét li ba keroog boftu bi ñu koy wal bu dee keneen ki nag moom bu malaaka yi ñëwee duñu indi mbaaj yi duñu indi dara wa xiyaasu billah Seydina malakul mawti mooy ñëw rek xëcceendoo ruux gi benn yoon bu ko xëccee ruux gi rek génn ànd ak ndawal ànd ak ay suux ànd ak lu ne mu génn ko bu ko génnee axriju anfusakum génnal yow ruux gi lay waxal foofu al yawma tujzawna adaabal huuni tey jii dañ lay fay mbugal mu doyee di mbugal mu méttee métti ci yow bu ko xëccee ba mu génn nga gis néew bi parfois nga gis ko muy gañ yi fekk génn na ruux gi moo métti moo tax sax ndeysaan ñuy wax ni boo koy sang na nga def ndànk ndax métit woowu léeg-léeg ngay sang ni mu def di raf mbaa mu yëngal ab cër fekk métitu ruux gi moo seddagut ci yaram bi donte ruux gi génn yaram bi moo seddagut ci moom moo tax kii sang néew bi dañuy bëgg mu nekk nit ku maandu waaye dañuy bëgg tamit mu nekk nit koo xamante ni ku dëgër lay doon waaye mu nekk nit ku am yërmaande koo xamante ni du xalaat ci moom lu bon mbaa mu koy jéem a def bu ko defee bu ñu xëccee ruux gi ba mu génn malaaka mi da koy jël bëgg a dem ak moom ci suuf ci kaw bu demee ba ci asamaan yi bu rombee ñu ne waa kii xetu ñaqari bu bon gi kan la ñu ne am mooy diw de doomi diw wooyee ko tur ba gën a bon ci ay turam ci àddina mooy ñi ñu tuddee woon Muhammad ñu tuddee seen bopp Gilles wala Mahomet ñu tuddee Xaadim ñu tuddee seen bopp Xës wala yu mel noonu bu boobaa tur yooyu lañ lay wooy wal xiyaasu billah moo tax aw tur lu am solo la yonente bi sax ne tasammaw bi asmaa'il anbiya dee leen tuddee tur yonente yi tur yu baax yi dee leen ko tuddee su ko defee buñ demee ba maanaam ba yëkkati ruux gi ba ca asamaan bëgg ko yóbbu suñ borom da ngay xool rek sànniwaat ko ci suuf aw tahwi bihi riixu fi makaanin saxiiq day mel nen bu ñu sànni ci kekk noonu muy tojee noonu la ruux gi wàccewaat moo tax mu ne wala yadxulul jannata xatta yalijal jamalu fi sammil xiyaar
nee na duñ dugg aljana mukk buum yooyu buumi bato yi ngeen di gis sa gars yi di ko def ay doodaan léegi yàlla nee na ñoom duñ dugg aljana li fekk buum yooyu mënut a dugg ci bën bënu puso nee na buum yooyu bu mënut a dugg ci bën bënu puso rek maanaam ñoom duñ dugg aljana jamal foofu firiwul giléem waaye buum yooyu lay firi buum yi takkee bato yi nee na buum yooyu su mënee dugg ci bën bënu puso rek ñoom mën nañu dugg aljana waaye du ci dugg mukk moo tax su ko defee nag bu ñu indee roox gi ci yaram wi mu jóg mu gisaat mun ko nag ñëw di xotti suuf si ni ko kan mooy sa borom mu ni haa laa adri xaw ma ko ñu ni ko kan mooy sa lan mooy sa téere mu ni haa laa adri loo xam ci waaj yi kii nii muy haa laa adri yàlla yuuxu kaddu gu rëy daal ni ko fen nga noonu la koy wax kasabta da ngaa weddi woon waaye xam nga ni mos ñii rek ñoo fi nekk waaye da ngaa weddi woon moo tax daal ni waaye tey nag nga xam ne maag yow Sëñ Tuubaa nee na dana yuuxu goo xam te nii ku dul nit ak jinne da nga ko dégg ku dul nit ak jinne da nga ko dégg moo tax ay jamono fii ci Tuubaa daan nañ fi toog jamono si laxat ñuy dégg ay yuuxu ci biir armeel yi am suñu day mujj ni nañ xool ñan la ñu ñaanal leen mbaa ñu saraxe ngir ñoom kon lu ma ta bàyyi xel ñu noonu kon bàmmeel xat na métti na diis na te kenn xamul fi ñu lay jeex xoolal ñi faatu woon ay 1900 ba léegi ñu ngi tëdd di xaar te kenn xamul ci liñ nekk te li métti mooy kenn mënta wax ni la lii laa fa gis kenn mënta dund la lii moo fa nekk liñ ci yonente bi nett rek lañ xam moo tax am na benn bis mu denc benn xale yonente bi sax denc bi xale ba mu yàgg mu ni ca yàlla bu fekkoon kenn day mucc ba mel ni xale bi dana mucc keroog ba Saad ibn Muaaz faatoo Saad ibn Muaaz bi mu faatoo juróom-ñaar fukki junniy malaaka ñoo ko woon gunge yonente bi muy dox doon samp tànk yi saxaaba yi ko tax ngay samp tànk yi muy malaaka yi laay bi ngay jéggi bu ñu dencee Saad ba pare na ni bu kenn doon mucc ba mel Saad mi dana ci mucc waaye ña ngi koy laaj nii fi ni ña ngi koy laaj ba ngay tontu ñu ko yow la li ñu ci mucc mu ne ah man de xanaa yàlla musal ma waaye borom xam-xam ne ab yonente moom kenn du ko laaj ci biir bàmmeel fitnatul xabri ak adabul xabri bokkul fitnatul xabri mooy tàncug bàmmeel gi kooku moom kenn du ci mucc yonente yi ñoo ciy mucc xanaa kay mu oyof ak mu dëgër moo ci am solo waaye adabul xabri moom mbugalu bàmmeel moom manees na cee mucc waaye li koy gën a joxe mbugalu bàmmeel lii bokk na ci rambaaj ak jëw ak tuur ndox ba pare doo wis lu mat a bàyyi xel ñu bari ñi ngi raxas seen awra bu ñu tuuree ndox waaye wisu wuñ ndax wisu daa am aw yoon ndax fi ne mën ngaa wisu ba àggal génn tuur ndox mi tuuruwaat ci yow doo ko yëg ndax dafa amoon nekkoon ci bunt bi moo tax waaye ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee da nga koy toppatoo da nga ko war a toppatoo bu baax a baax fëgg ko ratt ko ba mu leer la ne lépp set na nga taxawaat ab diir concentré waa ba dara génn dut nga doo ko raxas doo ko dem waaye dem rek tuur ndox ba mu neex rek nga sol sa tubéy dem sa yoon yonente bi dafa dox bi Madina ba mu yàgg mu ni saxaaba yoon taxaw leen ñu taxaw mu ni ñaari bàmmeel yi ñu ngi leen di duma bakkaar bi ñu leen duma sax de bakkaar bu ndawal daan dee du mu ndaw sax bu mag la kenn ci ñoom ab rambaaj la woon keneen ki ñoom daan def buy saw du wisu am na riwaay boo xam ne bu doon buy saw du sutural boppam laay sédérmel bawli nga gis ñoo xam ne dañu romb ab biir rek taxaw tuur ndox ba mu neex leen ñu dem seen yoon moo tax jàkke yi di bari li rek ay ndox ak yu mel noonu ak ci mbedd yi loolu lépp ci sarax la bokk ku koy def suñu borom mën laa fay kon mbugalu bàmmeel yooyu bokk na li koy joxe ñuy nodd ngay wax comme ni suñ bi jàngalee yooyu yëpp mën naa joxe mbugal ba imam di xutba ngay wax ajjuma yooyu yëpp mën naa indi mbugalum bàmmeel yonente bi saam nee na yàlla nee na ma nañ leen fitna ci seeni bàmmeel fitna joo xam te ni xaw naa tolloo wala mu ëpp fitna yi Seydina astafurlah fitna yi masih dajjal nga xam te ni yonente bi mosu ñëw ci kaw suuf rek mus na ci ndax mi ngi toog masih dajjal mi ngi toog moom di xaar bind nañ ko bu yàgg mi ngi ci àddina waaye fi ne génnagul mer moo koy génn loo day mer funki daal di génn moo am na saxaabi mu ñu daa wax ibnu sayaat Madina la nekkoon saxaaba yi dañoo jàppoon ni mooy masih dajjal yonente bi alayhi salaam daan def saa yu ko mu ni leen su ngeen ko gisee mu wéet rek na ngeen ma woo man su ma ko yee dinaa xam ndax moom la am déet am benn bis yonente bi di yoot bëgg koo bett yaayam ne ko dawal Muhammad a ngi ñëw mu daal daw yonente bi daal ni bu yaayam noppoon ba ma fekk ko fa rek dinaa xam ndax moom la am déet am nañu ni moom la waaye diggée la wuñ ko woon mu génn waa Madina dañ ko daan daw moo tax benn bis nee leen wallaay da ngeen a jàpp ni man la waaye du man ñu ko du yow mu ni dee muy waaye nag xam naa fa mu nekk de xam naa fa mu nekk xam naa ndeyam xam naa bàyyam xam naa léppam Seydina mu ne ko yow moom ko ma da musul nga kono Masiix Dajjal moomu ngay musul ci taaya booy taaya di musul nag yàlla nga musul ci fitna yi Masiix Dajjal ak fitna yi bàmmeel ak fitna yi àddina ak alaxira Masiix Dajjal moom yonente bi sam ne tuftanuna fi quburikum qariban aw misla al masih fitnati Masiix Dajjal ba mu jigee fitna yi Masiix Dajjal yooyu nag mooy kenn ku nekk sa faatu mooy nii mooy mu baax mbaam bon su ñëwee buñ ko dóoree dóor woowu ba xar yeeg fas yeeg yépp dañ koy dégg
moo tax léegi gis fasu màmm di daw fekk te dafa dégg mbugalu bàmmeel moo tax dafa dégg yuuxu kuy yuuxu ci aji yuuxu ci bàmmeel moo tax mu màmm kenn du xam tax muy màmm fas it dana màmmulee rek ngir yërmaane suñu borom wala yu mel noonu ala kulli xaal bu loolu amee buñ ko indiwaatee suñu borom ci bàmmeel bi loolu moo fay nekk moom mu gertu gis waaju xeeñ xunn mel noo xam kenn mësu koo gis mu ni ko waaye yow mi yaay kan ak ni nga bonee nii mu ni ko man maay jëf ci ñaaw di yoon def ci kaw suuf bu soobee yàlla maay nekk fii nekk sa wéttal la wéttali ba kër ñu wal ci boftu bi yonente bi nee na man nan laay reetaane te Israfil mi ngi seex boftu bi mu war a wal loolu mooy faatu kenn ku rek waaye faatu ñëpp nag yomal xiyaam di am nag mooy mujjug àddina balaa am na ay mbir yu am yoo xam te ni ab jullit fu mu toll war na ñaan yàlla bañ a fekke loolu mooy nañ dem ba yëkkati alxuraan ci kaw suuf alxuraan ab aaya sa dootu ci desati ci kaw suuf kenn dootu ko jàngati ci kaw suuf kaaba gi dañ dem ba yëkkati ko dootu fi nekkati nañ ko màbbu yooyu yëpp dana am yooyu yëpp bu amee fitna yi nga xam te ni mooy am ci alaama saa al kubra mandargay alaxira yi yonente bi neen day mel caq bu dagg bu ñëw rek beneen topp ci bi ci jiitu mooy jant bi mooy njëkk a fenkee fam daan sowee loolu su amee catastrophe naturelle bu rëy day am ndax nit ñi liñ tàmmoon di ko gis seen yaram tàmm ko mooy changé nit ñi feebar ñi am ay problème feebar yi mbas yi am yu bëree bëri day am su boobaa mooy yonente bi sax mos naa toog yaa muy saxaaba yi ndax xam ngeen fan la jant bi dem ñu ko dee mooy jant bi bu leeralee nit ñi ba ngoon day dem ci ron aras di sàbbal yàlla ba fajar yàlla ne ko demal nga leeralaat leen mu demaat ba benn bis yàlla ne ko demal fa nga doon fenkee nga sowee foofa jamono ji wëlbatiku su loolu amee bokk na ci saxar soo xam te nii saxar si day jógee ci penku Madina di wër àddina ba ñëpp gis ko waaye saxar si bokkut a tàkk-tàkkal yi am na tàkk-tàkk loo xam day dàqee nit ñi naar tàkk-tàkk soo xam day dàqee nit ñi maanaam da leen di topp bu nit ñi taxawee ci ak ker mu taxaw di leen xaar bu ñu doxee mu dox ànd ak ñoom mu leen di ànd ak ñoom ba yóbbu leen ci ardul mahshar dañuy dox ba Syrie gi guerre bi amoon foofu dañuy attee nit ñi bu ëllëgee loolu ci gàttal rek bokk na ci it Yaajuuja ak Maajuuja wa hum fi kulli hadabin yansiluun aw mbindeef lañ woo xam xeet woo xam te bu ñu xëyee ci ab dëkk lépp lu fa nekk ci aw ñam wala ndox danañ ko jeexal ñooñ nag am nañu ni suñu borom mi ñu leen bind ci Seydina Adam ba muy njëkk a nekk Seydina Awa la tuur woon ci suuf ci seenub ànd neen yàlla ci loolu la bind Yaajuuja ak Maajuuja hatta ida futihat Yaajuuju wa Maajuuju wa hum min kulli hadabin yansiluun nga xam te ni Zul Qarnayni mooñ ciy dimbali ci ñoom bokk na ci fitna yi am bu ëllëgee avant alaxira di taxaw bokk na ci daaba axrajna lahum daabatan min al ardi tukallimuhum anna annaasa kaanu bi ayatina la yuqinuun benn daaba goo xam aw yet lay yor kum romb ñaas la ko bu fekkee ab jullit nga mu def ci loo xam ne dañuy xàmme ni yow ab jullit nga bu fekkee ab yéefar nga mu def ci loo xam ne dañuy xàmme ni yow ab yéefar nga waaye bu Masiix Dajaal ñëwee nag ba fitnaal nit ñi am aljanaam am sawaraam ngay gis ko naan la Masiix Dajaal mooy xaalis wala mooy Amérique wala mooy du déer Masiix Dajaal ak seegut min ci kaw suuf nag bind nañ ko ba pare waaye ñëwagut su boobaa nag al imaamul mahdi dana ñëw imam mahdi mi ngi tudd Muhammad ibn Abdullah yonente bi ne sama tur la yor sama turu baay moom it day ñëw di gindiwaat nit ñi comme ni suñ Tuubaa nekk rek ci lay nekk maam gindiwaat nit ñi dañ tegaat ci aw yoon bu baax Masiix Dajaal nag bu demee ba sonal nit ñi lool Seydina Isa mooy wàcc Seydina Isa buy wàcc mi ngi wàccee fa ñuy wax Manaaratul Bayda benn sorol bu weex bu nekk Syrie fa lay wàccee ànd ak ñaari malaaka kenn ki jàpp ci mbagg mi kenn ki jàpp ci mbagg muy séet ndox ak taaram ba su wàccee la muy njëkk a def mooy day wëri Masiix Dajaal bu demee ba fekk ko Palestine fii guerre bi am fa la koy fekk daal di koy dóor ni ko lii lañ ma waxoon ma def ko ci yow Masiix Dajaal daal di faatu bu faatoo nag yeneen mandarga yi daal di commencé ñëw su ko defee bu ñu paree ci yooyu yëpp suñu borom daal di wal boftu bi ñetti wal moo am nafxatul fasaa walu tiitaange fa fasia man fi samaawaati wal ard bu walee boobu ñëpp tiit geneen mooy walu faatu ñi fi desoon ñëpp dañuy faatu illa man sha allah ba mu des ku neex yàlla bu ñëpp faatoo ba pare mu walaat ñëpp dekkiwaat yonente bi sax ne bu ñuy dekki nit ñi ñoom ñëpp bu ñuy dekkeenoo kenn du sol ay yére kenn ku nekk na nga meloon rek ngay mel bu fekkoon sab cër daa daggoon sa cër bi day dellusiwaat bu fekkoon dañ laa jongaloon sax jongo ba day dellusiwaat day neen lañ ci daggoon day ñëwaat balaa qaadirin alaa an nusawwiya banaanakum baaraam yi sax suñu borom na mu meloon la koy indeewaat moo yonente bi sax wax ni kullu ibnu aadama yabla illa ajbu zanab doomu aadama jëpp day seey suuf da koy lekk ba mu des yax bi mooy colonne vertébrale ci suufam noonu am na benn yax bu fa nekk yax boobu rek mënul seey yamar gi kon yax boobu nag yonente bi sax ne bu ëllëgee ji suñu borom di dundalaa doomu aadama ji waaye lii lépp nag su amee luñ ciy jàngee mooy am na ñoo xam ñi ngi fi nekkoon ak ñun jóge nañu fi tey ñoom ngeen di defal bis bii
ngir yaakaar yàlla dolli yërmande ci ñoom waaye ngir jàpp ni tamit ñun ak jaamu yàlla ci ñun ñu koy def ndax yonente bi alayhi salaam buñ musaa deñ ba pare danaan istaghfiru li axikum wa salu lahu tathbit fa innahu al aana yusal seen mbokk mi jégalul leen ko te ñaanal ko mu am ak dal ndax fi mu ne nii kat malaaka yaa ngi koy laaj ñu ngi koy laaj kon ñaanal leen ko mu amuk dal ba mën a tontu ndax fañ koy laajee seytaane mën na faa teew ngir jaxase am xelam wala jaxase am xolam ba du topp yàlla ba du tontu yoo xam mooy tax mucc bu ëllëgee li ñuy jàngee ci loolu lépp nag mooy kon li ngeen def nii am solo gu mu am solo mooy te ñëpp ko waroon a def mooy ni pas-pas bu rëy la li tax muy pas-pas mooy man jàpp naa ni man mi koy def ci misaal jàpp naa ni kii fi bàyyi ko kat aajo woon na ay ñaan ndax xawma ci lu mu nekk te yàgg na lool te ba mu fi bàyyi ko te koo ñaanal yàlla maanaam moom dalay ñaanal te foofu ña fa nekk amatuñu ay bakkaar yi ñuy def ña fa nekk xanaa koo xam te ni dafay bàyyi woon loo xam te nii ña ngi cay def bakkaar ñu koy kon di ko bindal wal iyaazu billah waaye ñooñ luñ ñaan mu am ñoom dañ lay ñaan nga gën fee yàgg ba mën di leen ñaanal tamit ñoom it kon te ñoom seen ñaan suñu borom da koy nangu subhanahu wa taala kon yu mel nii amul lu ko ëpp solo ci kaw suuf di ñaanal ñi fi bàyyi ko ndax yonente bi sax nee na képp ku wax ni allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat al ahyaai minhum wal amwaat te mooy yàlla nga jéggal jullit yu góor yi ak yu jigéen yi ñii dund ak ñi faatu nee na ku ko wax benn yoon suñu borom fayal tuyaabay ji lu toll ni jullit yi fa nekk te fa jullit yi fa 2 milliards lañ daaw jëg ñu ngi def 1 milliard demi waaye fi ne 2 milliards lañ kon ku wax baat boobu rek ku yàlla jégal jullit yi rek yàlla fay la tuyaabay 2 milliards tuyaaba kon amul lu ko ëpp kon te benn bu ci nekk dana toll ni jabalu Uhud montagne Uhud bi kon ñaan wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum yàlla moo wax ne ñaan leen ma nangu leen bis ba xumb na metti na tiis na ka fa nekk tamit am nag jaaxaay ndax tëlul kenn fi ne nii moo tax ndeysaan Seydina Jaabir bi bàyyam faatoo ci guerre ba faatu gu métti gam faatu woon muy jooy jooy yu métti yonente bi ni ko Jaabir kaay ma dalal sa xel xanaa xamoo ni sa baay biig wax naa yàlla sans interprète mu ko mu ko waaw wax nañ de mu ko lu ñu wax mu ko yàlla dani ko dama bëgg ci yow lool wax ma loo bëgg rek ma defal la ko nee na Abdallah bàyyi Jaabir ni ko li ma bëgg daal moom nga delloowaat ma ci àddina ma xeexaat bañ reyaat ma ndax ma amaat lii ma am mu ko déedéet loolu moom mënta nekk ndax bind naa ni foofu moom kenn du fi jógee di ko dafa delluwaat waaye leneen loo bëgg mën naa koo def kon faatu ci maanaam topp suñu borom amul du ko gën mbokk yi faatu woon fan yi ku ci am mbokk booy wax nga dal sa xel te xam ne suñu borom daf leen a yéene tuyaaba ju rëy rek moo tax mu def leen loolu muy màbbu ko màbbo yi seen kaw ñu faatu kon Sëñ Tuubaa nee na ñaan day jariñ ab néew ca bàmmeel ba mu nekk day jariñ tamit aji dund ji fii mu nekk kon ñaan amuloo gën a rëy kon journée ñaan bii ak ñaan la goo xam te nii maanaam suñu borom mënu ko du ko delloo mukk du ko delloo kon lu ci waay def ci sa alal wala aw ñam wala café wala ndox yaa ngi def sadaxa ab sarax boo xam te ni sadaxa jaariya la sarax la buy dox boo xam te ni saa yu fi bis bi amatee même boo ko indiwut dañ la koy bindal tuyaaba ndax la tax mooy jaam bi lépp lu muy def bu fi bàyyi ko dañu ko di ko fay moo tax jaamu yàlla am solo loo tàmm def boo tàmmee naafi la guddi sax boo demee ba bàyyi koo fi bu heure ba jotee suñu borom bindal la malaaka yi déclenche commencé la bindal tuyaaba yi kuy naafi la guddi kon lii lépp nag li koy tënk yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim am na boo xam ne mooy téere bi ab téere ngay indaale waaye ni ko firee ni mooy njiit kon ab julit munta ñàkk njiit ci kaw suuf loolu moom ku ko bàyyi xel mucc mooy ab julit munta ñàkk njiit ci kaw suuf Sëñ Tuubaa nee na képp ku ñu xañ ab sëriñ ci kaw suuf sëriñ bu lay wan lu baax la digal lu baax la tere lu bon nee na seytaane mooy sab sëriñ foo mën a dem seytaane mooy sab sëriñ foo mën a aw léegi nag li am solo mooy ñun ñu war a sant yàlla lañ bañ yàlla tànnalee sëriñ bu mel ni Sëñ Tuubaa ndax ànd ak moom dafa dal xel lool ànd ak moom dafa dal xel lool ndax moom as gor la Sëñ Tuubaa ku gore la ndax naxuñu benn yoon moo tax ànd ak moom ak ànd ak njabootam gii ku fi nekkal Cheikh Mouhamadou Mountakha amul lu ko gën a dal xel fi may jeexal rek benn xissa boo xam te nii waa joo xam te ni dafa duggoon ci yoon wi ay mbokkam gantal ko waaye mu forcé dugg ci ba mujj ay mbokkam nangul ko ba mu faatoo sëriñ bu baax la jébbalu woon bi mu faatoo sëriñam wax ni ay mbokkam dama bëgg ngeen jéggal ko ñu ngi koy jéggal nañ ko muy leen jéggal gi koy li ma bëgg mu firi naa ko mooy dama bëgg bu ñu koy xëcc ci bàmmeelam ngeen ñëw ba Touba jël ko dugal ko seen bopp ci biir bàmmeel bi nee na bi ñu ñëwee ba teg ko ci biir bàmmeel bi waajuram jël ko di ko dugal ci bàmmeel bi dafa yuuxu sànniwaat néew bi
ñu ko tax nga yuuxu mu ni bi ma koy jël Sëñ Tuubaa laa gis muy xëcc ñaari loxoom di nangu néew bi kon loolu lañ ciy déggee mooy kon ndekete ànd ak Sëñ Tuubaa lu yaakaaru la. am na mel ne mbokk mi mos a denc ci bàmmeel am ñu ko fekkee jàmbat jaaxle lool ñëw ci sëñ bi ni dañoo xaw a jaaxle ci moom mu ni lu tax mu bañ ko dencee ba yow wëlbati ko daal dañoo dégg bruit bu mag a mag a mag a mag muy yëngatu ci biir bàmmeel bi Sëñ Tuubaa ni xanaa leen ko dencaale lu bokk ci man mu ni waaw loolu la kay mu ni waaw malaaka yërmaane yi ñoo ko doon njëkkante ndax kuñ dencaale lu bokk ci man rek malaaka yi dañu lay jëkkante moo tax te loolu am na ci isaan ci lislaam muy barkeelu ci jëfi nit ku baax kon ku ànd ak moom kon na nga rafet njort waaye nag na nga góorgóorlu bu baax a baax a baax ndax nee na ngeen góorgóorlu ndax ku ci góorgóorlu bu ëllëgee suñ borom bëggu def lu may metti waaye bu lay duma dama lay damay nëbb ba du ma la gis da lay nëbb ba du ma la gis moo tax te lu ma gisul du ma metti kon góorgóorlu gën a tegu ci aw yoon xam ni am nañ njiit laa yasluhu nnaasu fawdan la surata lahum waykat ba nee na ku amul njiit sa mbir mënut a yéwén ku amul kilifa sa mbir mënut a yéwén fokk nga am kilifa xam ne kii moo yor sa wàllu diine ngay roy ci moom di diglu am njàngale ci Sëñ Tuubaa moom dog na aw lay ak ñoon ndax nee na bind naa bàyyi fi wax naa ngeen dégg kon Sëñ Tuubaa bind na li mu war a bind lépp bàyyi fi ndax keroog ba maam Cheikh Anta ñëwee fekk ko ca gànnaar maam Cheikh Anta nee na bi mu jógee sëñ bi mënu ko woon a xàmmee ndax dafa gis mu taxaw rek mu jàpp ne ab bant bu taxaw la nee na ay soccet ak i fel dañ koo sam ba kenn mënut a xàmmee lii ndax nit la wala déet nee na fi ma xamee nit la mooy bi may koy jóg tisbaar daa jot ma dégg muy noddal boppam moom sëriñ bi ma déggee ndox gi ma xam kàddu gi daal ne kii de sama kàddu waaja la nee na bi ma ñëwee ma Sidi Gaawaan agsi nga ma ko agsi naa kay nee na su maam si ànd commencé di jooy ndax melo mu gis sëñ bi am naqar lool di jooy commencé bëgg a dagg weyi sëñ bi ak yu mel noonu ndax gis na weyi gudd lool karaw gi sëq lool ndax sëñ bi daan watu sax daan bisu daan watu ñu ngi ko daan wat ba àggal ñëw fekkaa ko mu sëqaat karaw gi bari lool ak weyi yëpp di ko dox te amul droit wokkutu nee na dama araamal wokkutu ci sama bopp moo tax si Abdoulaye borom dër bi Sëñ Rahmaan bi ñu ko fekkee njaareem di ko xool nee na li ko gën a yéem mooy mi ngi gis sëñ bi fel yi wër ko fu nekk waaye du wokk yaram yi mukk nee na dama araamal wokk sama bopp nee na maam Cheikh Anta nee na may jooy mu ni ma Sidi Gaawaan fexeel ba mbind mi raw rek bu mbind mi rawee rek ngeen mucc mooy lim bind muy xasida yi ak téere yi xam-xam yi bind mu ni su mbind mi rawee da ngeen jàpp ci rek da ngeen mucc jàpp ci mooy lan xam li sëñ bi wax nga dem jàngi ko xam ko jéem koo jëfe Sëñ Tuubaa tasawudu sixaar képp ak jawhar nafis boo ko jàngee di jëfe ko ci fóore yi ngay bokk ndax boole na ci mbooleem xeeti xam-xam yi soxla ci jaamu yàlla kon nit ki awaluhal xuruj min dalal rek maam booy sàkku ji xam-xam na nga fas yéene génn ci ak réer gis naa ay nit yoo xam te ni dem nañ ba nekk ay mag nekk ay commerçant dañoo mujj di jàng xam-xam ba fi ne dañoo géeju ci xam-xam fi ne nii te weesu woon nañ jàng al imaamul albani bi muy jàng am na ñeent fukki at kon dara weesuwut kon te sàkku xam-xam li tax mu neex mooy maanaam yonente bi Aysa boo bëggee mucc dama sàkku ji xam-xam ndax mooy yoon wi gën a gaaw ci yóbbu nit ki aljana ndax yonente bi Aysa nee na maanaam nit ki du sóobu yoon di sàkku ji xam-xam loolu suñu borom da koy yombalal aw yoon wu jëm aljana nee na kiy sàkku ji xam-xam ak kiy xamal nit ñi aw yiw fu mu jaar malaaka yi dañuy lem seeni laaf taal seeni laaf naan ko ñëwal jaar nii wa inna alxiitaana fi lbahri la yastaxfiru li taalibil ilm li alimi naasi xayra li muallimi naasi xayra maam jën yi ci géej gi sax day jéggalul ki nga xam te ni mi ngi jëm ci wàllu xam-xam kon ku bëgg a mucc fii ak fañ jëm amal tawxiid topp yonente bi alayhi salaam topp njàngaleem sëriñ mi te jëfe ko lañ cee man suñ borom fekk si la ci la nga mënut jàppale la ci wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin